boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين وعلى خير قديمه ذي العبد المتين وعلى من اختفى آثارهم إلا يوم الدين وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ak Cheikhul Qadim ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaqa suñu borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér wali mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanale mbooleem taalibe yi Serigne Touba yëpp ak mbooleem njabootuk Serigne bi yëpp. ginnaaw loolu it ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñi baaxoo seetaan seen bii di Nour Darayni TV di leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ñaanal tawfeex di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi nag suñu waajur wi suñu sëriñ bi ñu toogal muy sëriñ Baye Abdou Cissé nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba fii ci caaro yi ñu ñëwoon nag tey jii ci kilifteefu Serigne Bamba Fall ci ndigalam moom lañ bëggoon a àndal sax waaye moo am ay ngant yaram naa Serigne Baye Abdou ñu ngi ñaan nga ñaanal ko itam yaram bu gën a woyof mu yabal nu nag ñu ñëw incha allah bëgg a def ak yow ab waxtaan bu gàtt rek incha allah di la jéggalu bu baax itam jataay bi ak coono yaram yi mel ni daa am bis bu ñuy waajal incha allah ni ñu ko doon defee at yi yëpp weesu muy bisub xasaayit ren jii di juróom-ñaareel bi édition bi ñu koy waajal incha allah muy le 12 janvier bii di ñëw ñu noonu nañ la char si tey nag def ak yow waxtaan nga defal nu ab soññee akub fàttalee akub ñu gën a am taxawaay ci bis bi nga soññ nu ci xasida yi bu baax a baax ak bis bi bu baax a baax moo waraloon suñuy tànk tey incha allah te di la jégalu bu baax itam coono yi yaram yi ak toogaay bi kon xam naa dañuy yem foofu rek bañ a guddal jox Serigne Baye Abdou incha allah mu defal nu ab tënk ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جلدي بوكي طالبي ginnaaw bi ñu jiitalee sunuy nuyoo ak sunuy siyaara ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ak sunuy ñaan ci moom di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa ta'ala yàggal ko fi lool te defal ko wér ak kartan li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee ni ko Serigne Touba bëggee lépp sotti te ñu ànd ko ak moom ci darajay Serigne Touba di leen nuyu itam yéen bokki taalibe yii fi rot si ak ci seen télé bii nga xam ni moom ngeen àndal ñu di ko wax Nour Darayni TV kon ñu ngi leen di nuyu yéen itam di leen sant bu baax
di ñaan yàlla itam seen télé bi yàlla na ko yàlla boole ci télé yi gën a kawe ci réew mi ci barkeb Sëriñ Tuuba di leen sant bu baax a baax di wax ni itam lii nga xam ni tabaarakallaa moo leen tax a jóg di bis boo xam ni bis bu màgg la di bis boo xam ni bisu xasaayit yi la te muy bis boo xam ni yéen a ngi koy waajal ci weer wi nga xam ni incha allah moom la ñu dëgmal ci weeru janvier bi ci fukki fan ya ak ñaar di le 12 janvier fa tabarakallahu ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu fekke ko ci jàmm suñu ko fekkee yàlla nañ ko tal te lépp lu ngeen ci nasiir yéene ko ci yàlla na leen ko ci yàlla defal ndax su leen ko ci defalee ñëpp jariñu ci ñu di leen ñaanit nii nga xam ni ngeen def ñu ngi leen di ñaanit ngeen gën ko yaatal ni ngeen ko xalaate woon ngeen gën ko yaatal ci kilifa yi yëpp kilifa yi ci dëkk bi ndax bisu xasaayit bi bisub Sëriñ Tuuba la waaye bisu jullit yi yëpp la ndax Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuubaam ñëpp la jullit yëpp ci bokk koo xam ni nag jariñu woo ci moom rek jàppal ni ci sa jëmmi bopp la ndax isil xasuudu lay sa santifaaxi bi fàddali man xaasara bi tibaaxi kon ku jariñuwul ci sëriñ bi rek seetaatu sa bopp waaye muy bis boo xam ni bis bu màgg la di bis bu rëy di bisu lislaam di bisu njariñ ak jariñu ndax lépp loo xam ne day jariñe ci àdduna ak ci àllaaxira sunu boroom dafa dogal Sëriñ Tuubaa def na ko ci xasaayitam yi suñu nee alquranul karim boo tuddee xasaayit yi tudd nga alquran boo tuddee xasaayit yi tudd nga salaatu ala nabi soo tuddee xasaayit yi def nga taxliil waaye soo tuddee xasaayit yi def nga duxaaw soo tuddee it xasaayit yi def nga maddu nabi sallallahu alayhi wa sallam muy bis boo xam ni it nag da ngeen a fas yéene jëmmalaat ci xasaayit yi feeñalaat ko ci bu baax xasaayit yi it sëriñ bi dafa wax ni lépp loo xam ni sunu borom may na ko mu ngi ko defale ci xasida yi kon muy bis boo xamante ni bii bisu jullit yépp la may wax nag ni dëkk boo xam ni taxawal nañ fa bis bu mel noonu waa dëkk ba war nañoo wax alhamdulilahi rabbil alamin réew mu ñu ko taxawale it réew ma war nañoo wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax lañu fay def jàngum xasaayid yi naam buñ ci boolewul woon njàngum alxuraan sax yóbbuwaale na alxuraan ji ndax Sëriñ Tuubaa def na ko ci alxuraan ji def na alxuraan ji ci xasaayitam yi wax naa ko léegi kon boo jàngee xasaayid yi ñaan nga sunu borom boo ko jàngee julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jàngee def nga ismullaahil ahsam waaye soo ko jàngee def nga taxliil boo ko jàngee def nga tasbiix rawatina nag ki tax mu yëkkati ko ki taxoon mu di sonn
di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon boo ko jàngee tagg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boole na yiw yooyu yëpp nag barab bu ñu taxaw bu ñu seet taamu ko ba di ko fa def muy dëkk muy lu mën di doon ña fa dëkke war nañoo sant yàlla ñu ñaan yàlla nag yiw wi muy indi ci Sénégal ak ci àdduna bi dëkk bii ñu ko defee nag yàlla na ci ëppale ci barkeb Serigne Touba ñu di ci am yéene fasaale ci yàgg fekk Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu baax a baax te yàlla kàttanal ko njabootu Serigne Touba gépp ak taalibe yëpp fa tabaarakallaahu kon xasida yi Serigne Touba daf ko moo ko waxal boppam ndax bu waxee ni wajhal kitaab tiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi xam nga Serigne Touba wax na foofu ni mu ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ko mbindam mi te mooy téere xasaayitam yi jàng ko mu nekk loo xam ne day kawe julli gu ñu nangu gu sunu borom nangu ak koor gu sunu borom nangu kon loolu ñaan na ko sunu borom ci xaside yi te xam nga Serigne Touba du ñaan mukk sunu borom lu mu ko nëmu ta may moo tax lu mu ko ñaan lu ne am na fu muy gën a wérale wax ni may na ko loola te sunu borom daf ko tànnal xel tànnal ko xereñte tànnal ko bëgg-bëgg ak mébét moo xam ni mayu ko kenn ci yooyu ma wax moo tax fa muy tibbee di ñaan sunu borom subhanahu wa taala na muy loxarcee bëgg-bëgg nit lott na ci loxarcee ko bëgg-bëgg ndax nit sax dina bëgg lëf dem ba toog di ñaan sunu borom mel ni day gëlëm du xam sax lu mu ko war a ñaan dafa ubbim xelam sunu borom dafa ubbil xelam ubbi xereñteemam guddal koy mébét ak bëgg-bëgg ba la muy ñaan day kawe njort te lu mu ko ñaan mu may ko ko ndax su ko namul woon a defal day fexe ba du ko ñaan ndax lu mu ko ñaan rek fekk na mu fanoo may ko loola mu dellu wax itam ni waksif bi xat yi maxtafa minal hulóom mu ñaan ko itam ni ko na nga wuññi ci sama mbind sama barke mbind lu nëbbu ci xam-xam te loolu xam nga ni dem na ba yow nga mën ci jànge ni jàng xasaayit yi di nga ci dem ba sunu boroom defal la fathu maanaam dina dem sax ba am lum lay xamal ci xaybu ndax Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan dina dem ba wuññil la xaybu sunu boroom di la xamal loo xamante ni bii ñu bari duñ ko mën a xam te loolu xasaayit yi daf koy maye. mu teg ci ni ko antal xabiiru wal kabiiru wal alim nga dugal na foofu turi yàlla yi waaye yi tamit wanaale na ko ni ko li nga xam ni mooy xam-xam bi tax mu di ko muy wax boo wan na ko ni ko yaay aji dañ ji kumpa ji waaye yaay aji xam ji kon boolewaat na ci itam wax ko ni ko waccal tawalifiya misla mursidi wa badani saxi wa xalbi arsidi wax na ko ni ko sama taalif yi maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu mel ni ku taxawaayu mursid te mursid xam nga mooy koo xamante ni bi da ngay jël
ay nit di leen xamal yàlla di leen teg ci yoon wu jub di leen teg ci siraatal mustaqim ba far def ci ñoom ragal yàlla goo xamante ni bii lépp lu àndul ak lu neex yàlla ci wàllu njub duñ ca mën a tee aw. kon ki nga xamante ni bii moom mooy fab nit di ko defar ba mu baax ba mu jub ba tegu ci siraatal mustaqim ñu di ko woowe mursid. Sëriñ Tuuba ñaan sunu borom ni ko sama xasaayid yi na nga ma may mu taxawaayu jëmm jooju. loolu it kon di nga ci dégg ni képp kuy jàng xasiday Sëriñ Tuuba yi di nga am melokaan woo xam ni ci njub ak ci yiw ak ci tegu ci yoon woo xam ne siraatul mustaqim boo ko xoolee rek fa tabaarakallaahu ci seen jëmm yi nga xam ni da ngeen a saxoo jàng xasaayid yi ci daayira yi nga xool ñi nekk ci daayira yi safinatul amaan bii nga xam ni mooy moo fas yéene organiser mbir mi waaye ba ci Nuuru Daarayni ak yeneen daayira yëpp nag dama tudd yooyu rek bu ngeen xoolee ñi ci nekk di ci yëngu saxoo xasaayid yi semaine bu ne wala bis bu ne nga gis ni ñu yiwee ak ni ñu yaroo ak ni nga xamante ni bii ni lañ tegoo ci siraatal mustaqim ak yu bari ni ñu ko jombe nga xam ni kon ñaanuk Sëñ Tuubaa gi moo nangu ci ñoom ndax dara mayu leen ko lu dul xasaayid yi ñu taqoo kon nga xam ne xasaayid day defar nit. su loolu jàllee it mu teg ci ni yaa man jaxalta liya kulla yawmi fawqa salaatin xubilatu sawmi kon lam ko ñaanoon fële may na ko fii may na ko fii ndax fële daf ko waxoon ni ko wàccal fii mu wax ko ni ko jaxalta lii kon lam ko ñaanoon fële may na ko fii waaye itam mu wax ko it ni ko wali jaxalta bi ko kulla saxri fawqa ibadatil wara fi dahri mu wax ko it ni ko nanga ma may mu ni ko nanga ma may ci sa daraja ci bépp weer lu kawe jaamu yàlla sa jaam yi waaw diirub jamono nag lu kawe jaamu yàlla sa jaam yi lay jaam diirub jamono loolu it nga dégg ci ni kon ni muy ñaane sunu borom daañu ki làmmiñ yu bari làmmiñ daal lottu na ci ñaane noonu yàlla waaye nag loolu lu ko sunu borom defal la daf ko defal loolu nga xam ni mu'jiza la ci moom ni mu ko koy defalee beral na ko ba keneen mënu la ñaane noonu yàlla nit lottu na ci loolu mu dellu wax ko it ni ko wali jaxaltu kulla faslin wa sana fawqa xuyóori man adaamul hasana mu ni ko itam na nga ma mayit ci bépp seekal bu man di doon ak bépp weer lu kawe yiiwu ñi nga xamante ni bi dañoo saxoo lu rafet jëf ju rafet nga xool yiiwu ñépp ñuy sàkkoo def lu baax yiiw wa ñuy am mu ni ko nag ma ko may lu ko kawe ci sama xasaayid yi kon mu nekk loo xam ni xasaayid yi mu dellu waxit ni yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid musasihan kulla marid ila siwal muallimi nga xam ni àgg fi yàlla day wet gu nekk la ko nit ñu baax ñi doon wute waaye moom mu far wax ni sama mbind day womat nit ba yóbbu ko ci suñu borom ba pare dàqal ko it képp koo xamante ni bii dangaa féeteerlu wala boog dangaa mortal jàddu yoon mu waxaat bayit boo xam ni wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu doonte lee mu ngi ko waxe ca jaalibatul maraaxi bi
waaye téereem yëpp la ci yamale mbindam yëpp moo tax mu ne ko na nga defal képp koo xamante ne bii mu ngi jàng sama xasaay ji na nga ko may loo xamante ne bii ku ko dul jàng ni moom di nga ko ñee ca la mu am. kon fa tabaarakallaahu bis la boo xam ni bis bu rëy la, bisu yiw la, bisu sàkkoo fajuk aajo la, bis la itam boo xamante ni bii bu jar a waajal la. waaye ànd ak lépp nag nañ ci bokk rek li ma waxoon sànq fasaale ci ak yéene Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi lool yàgg fi lool yàgg fi lool ndax kat li ñuy wax Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. ku fi mës a jaar ba léegi sëñ Modou Moustapha ba léegi nee nañu cëy waaye sëñ Mountakha mii kat ñëpp nee ñu cëy waaye nee nañu askay. kon yàlla na fi yàgg yàlla na yàgg àggale ay mébétam te ñu ànd koog moom ci barkeb Sëriñ Touba. xam naa ni dañuy gàttañ lu foofu su ko defee ñu dolli leen a sant dolli leen a gërëm bu baax a baax ñi soññee nag ci bis bi képp koo xamante ne bi dégg nga sunu kàddu nga xam ni ñu ngi la ciy soññi. maa ngi ciy woowit ayima yi nekk ci dëkk bi yëpp dale ko ci imaam Modou Mbaye ba ci ñi topp ci ginnaawam yëpp ndax mooy imaamul akbar moom lañu ko jàppe fii ci dëkk bi. kon muy suma xarit di sama soppe di ciy woo Seyna Sall moom it nga xam ni man ak moom ñaari tànk lañu yu sax ci benn jëmm moo ko daan waxal boppam. xam naa di ngeen fa àgg sax siyaare ko mu sànni ciy kàddu de ndax ayima yi fi nekk yëpp sumay xarit lañu. waaw ba ci imaam Demba Jaw ñoom ñëpp ma am cofeel ci man kon maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. imaam Arona Mbaye ku ma tudd li ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo di leen ci invité di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp loo xamante ne bi jàng nañ ko fa yàlla na ko yàlla def aw yiw def ko yokkute defal nu ci wér ak kattan ci darajey Sëriñ Touba te yàggal fi lool nag ni ma ko waxe woon sànq Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jërëjëf sant nañ leen bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Baye Abdou xol bu doon weesu sedd ñu ni suñu xol weesu na sedd bu baax a baax sant nañ la bu baax a baax a baax mu mel ne lii doonoon suñu njort ba ñëw fi moom faw xana kawe na suñu njort lool soñe boobu nga soñe yàlla na ko ñëpp dégg te jëfe ko te buñ ko jëfee sëriñ bi nangul na ko. ñu ngi lay ñaanal yow itam nga gën fee yàgg lool te gën a wér suñu borom wéral sa yaram bu baax a baax gën laa yokk kattan ba li ngay yéenee yiw bu liggéeyal Serigne Touba fii ci jaaro yi lépp suñu borom kattan la nga àggale ko. kon nag mbokki taalibe yi ko doon seetaan ngeen xam ni kooku doon wax léegi rek mooy jëwriñ sëñ Baye Abdou Cissé toogal fi Serigne Touba bu ko seetaan rek nga dolli koo ñaanal bu baax a baax. kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi rek incha allah di leen ñaan tam ngeen waajal bis bu baax a baax rek mu ne du janvier bii di ñëw jokkoo Safinatul Amaan di ko taxawal ci déggalu sëriñ bi. kon ñoo ngi leen di tàggu foofu incha allah ba yeneen jëmmi jamono ci beneen jataay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.